Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ni ngeen ko bëgg lañu koy defee ak yéen ba kenn ci information dañ leen koy jox ba mu mat sëkk yegsi leen ak jàmm ci information bi nga xam te moom lañ leen indil mbokk yi actuellement fi mu toll nii diggante ki nga xam te moom moo di Oustaz Modou Fall ak patriote ya metti na loolu ci réseaux sociaux yi la ko waral nag mooy émission bi nga xamante ne bi moom la Oustaz Modou Fall doon def sax nag ba daal di si jël nag ab débat bi nga xamante ni ma ngay wax ci Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye moom nag ki nga xamante ni moom moo di Oustaz Modou Fall ma ngay wax ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp Ousmane Sonko ak Diomaye te amuñu xëy amuñu gontu nekk ci ginnaaw di wax rek ñooñu daal xëyee woon ca émission ba ñenn nag ci patriote yi muy góor di jigéen nag daal di si gis seen bopp di ko tontu gu nga xamante ne bi tontu gu jéggi dayo la mbokk internet yi lu ñu leen mën a xamal daal jamono yi ñu toll nii jeunes yi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk ci internet bi ñoom daal nee nañ dañuy defal 72 heures ki nga xamante ne bi moom moo di Oustaz Modou Fall ndax la mu wax tegu ko fenn Oustaz Modou Fall du ñu xamal ne kat moom dafay daal di jàngale li nga xamante ne bi moom mooy xew ci réew mi ndax kat nekk ay ndaw yi nga xamante ne bi xëyuñu gontuñu topp ci ginnaaw projet te xamuñu sax lañ mooy ab projet loolu kañu ko xamal moom mooy ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Modou Fall coow la nag bëri na loolee ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di ndaw patriote yi ñoom nag ña ngay riposte parce que ña ngi ñuy xamal sax ne Oustaz Modou Fall la mu wax waru ko wax benn yoon ci fi nga xamante ne bi moom moo di ci ab télé waaye dafa mel ni nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jeune patriote yi ñoom lay waxal Oustaz Modou Fall di ñu xamal ne moom waxul ak kenn la mu def daal moom mooy jàngale ci jamono ji nga xamante ne bi moom la ñu toll ñi ñenn nag ci jeunes yi nga xamante ne bi ñoom ñoo di jeune patriote yi ñoom itam méttitlu loolu bu baax a baax ba sax nag ña ngi koy ŋaññ lu mel ni xeme ci li nga xamante ne bi moom moo di réseaux sociaux yi fi nga xamante ne moom moo di YouTube TikTok Instagram rawatina fi nga xamante ne bi moom moo di Facebook mbokk internet ci loolee nag di def li nga xamante ne moom moo di buzz ci internet bi jamono yu ñu toll nii en tout cas daal lu fi mënti am ak fu wànnante di ma jéeg ak i gëtam dinañ leen ci indil ay leeral bu baax a baax waaye daal jamono ji ñu toll nii Oustaz Modou Fall ak jeune patriote yi metti na lool jërë ngeen jëf mbokk yi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.